asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daal yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañu dikkaat ak yéen ci gént muus. xam ngeen ne muus dafa bokk ci rab yi nga xam ne moo dëkk ak doomu aadama yàgg ak moom lool. muus nag bu dee ci gént moom naa la bëgg indil ñaara li ci gën a bari lu muy tegtale li ci gën a bari rab da koy làqatoo li ñuy wax saytaane nitu guddi da koy làqatoo li ñuy wax sàcc moom it dana koy feeñoo. bu fekkoon na ko xam ne danga gént muus ci sab lal wala nga gént ko ci sam néeg wala sa kër danga xam ne loolu rab la. bu fekkoon na nga sangoo woon gàllaaj wala nga takk gàllaaj wala nga suuroo nga gént muus di daw wan la ginnaaw xamal na rab lay sori la. ba tey su fekkoon ne danga doon listixaar lu mel ne sey nga gént ko ànd ak muus wala muus topp ko da nga xam ne loolu it rab la ci moom. ku gént gis di dégg muus muy ñeewit ci ay néeg wala yu mel noonu ba tey day tegtale rab. boo doon sanci lu mel boo doon sanci kër nga gént fa muus xamal ne rabu kër ga la. wala sax nga gént fa muus ak i doomam loolu ba tey rabu fa njaboot la. ñuy wax saytaane nag di ko wax dëmm moom it da koy mbubboo. li ci mat a jàpp bu fekkoon ne danga gént muus di la dàqe wala ay muus di la dàqe ba yàgg nga gis leen ñu soppali ko nekk nit xamal ne ñooñu ay nitu guddi lañ. ba tey bu fekkee danga gént gis muus gént nit ku yor kanamu muus ba tey mën naa tegtale loolu. bu fekkoon danga gént gis muus xusi la wala boo xusi kenn ci sa njaboot loolu saytaane da koy def tawati saytaane la. muus it lu mel ne sàcc da koy dikke ci gént. boo fekkoon ne danga gént gis muus mu yor di dugg sa kër wala nga gént gis muus mu dugg sa kër sax fa jël fa dara génn xamal ne ab sàcc dana fa dikk. ku gént gis sa biir alal muus yàqkat la ku la yàqal la. ku gént gis muus muy lekk ci saw ñam xamal ne yàqkat bu ne ci sa biiru njaboot la te ñaari boo ko saytoo danga ko xam. kuy listixaar ba tey lu mel ne sey nga gént muus maanaam ñu wan la muus rek xamal ne koo xam ne li ñuy tudde rajo anaani nga xam ne nitu intérêt la wala boog waxtu wala jekkoo nax la moo xam sëy la moo xam ko bëgg ànd ak liggéey la ak yu mel noonu. bu fekkoon ne kuy liggéey aw tur la nag nga gént gis ay muus yu raglu xamal ne loolu ay tur jinne la maanaam ay tur jinne bu ma koy wax mën naa nekk xuddaam yoo xam ne xuddaam seytaane lañ. bu fekkoon ne da ngay def xalwatu fi barab nga gént ay muus feeñu la wala ñu lay xiiru ba yeboo nga bàyyil te xam ne barab boobu barab la ñoom ñoo fa dëkk te boo dëgëree bopp woy fa mën nga fa am ay jafe-jafe ndax ñoo la fay ëpp ay pexe. kuy faj nit gént ay muus di la xiiru moo xam danga ko jox gàllaaj moo xam danga ko moccal moo xam danga ko jox cuuraay ak yu mel noonu nga tëdd rek gis ay muus di la xiiru xamal ne benn ay rab wala ay saytaane ñoo ko jàpp te boo deful nànk danañ jëflante ak yow
loolu dinañ ci bàyyi sa xel bu baax ci ñi nga xam ne dañuy joxe garab wala di faj yu mel noonu léeg-léeg mu dal leen. kon mbokk yi loolu la leen indiloon ci Gént Muus ay fàttali ngay woy da abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.